li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga copp def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle di Sumaya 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 Allahu akbar Sumaya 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 ay waay doomu jàmbur jaa ngi dem ci samay loxo waay Deyda. yaram mi loo def nii këpp nga soow mi xaw ma sax lu ko këpp ah. farlu woo dara xam naa ne yéene bi moom xelliwaatal ma beneen kaas. lii benn jooy la woon jooy naa ko c'est-à-dire. dara benn lii rek moo si desoon nu jëlee am tajul nga xellilaatal ma. yaram mi farlu woo dara yow tamit nag waroon nga naan soow mi yéene bi ma ci am yëpp ba defaral la ko wala indi ma mouchoir ma fomp sa. mar ko Deyda. naa noonu soow mi kon mais. daa ma jox la nga dem jëndiwaat beneen so. benn jooy la loolu mooy lan. Deyda. indi ma mouchoir s'il te plaît. Mon ami ça va na nga def yaa ngi ci jàmm alhamdulilah. ana sama partenaire sama xarit Bamba dafa génn taw leen xaar pour ñu ñëw léegi. ok soriwul non soriwul. wéy toogal alors mon cœur vraiment merci lii lépp yow la su àdduna di dox jamono ji dox ba man Alboury ma am fitu ñëw ci Bamba partenaire di wuti yëre ibbi nga sama buntu wërsëg yaa ma jikk man ma ci dara bébé dafa fekk ni wërsëg bu dee ñëw kenn mënu ci dara mais lenn rek laa lay dénk mooy sa xarit bi tudd Ibsan waaye soo ko jàppoon benn jàpp ko fukk parce que nit bu baax la lu tooy ne ay paaru entreprise mu jël ko teg ko ci sa loxo kooku ku la bëgg la mais tamit jox na ko mu ko war a jox parce que yow it tu le mérites vraiment nit bu baax la. ah il est gentil du sama xarit sama doomu ndey la j'ai retrouvé le sourire et c'est grâce à lui c'est grâce à toi alhamdulillah la vie elle est toujours là et elle est toujours belle mais nag dama lay dénk sama bopp Chérifa li ma dund métti na lool lu métti lu doy waar de grâce ñaan naa la ko bul naqaral sama xol bul ma trahir bul ma tromper sinon du baax ci yow du baax ci man s'il te plaît. waay Sumaya nag yow tamit Sumaya yaa ngi may bëgg a rusloo nag yow tamit
baal ma àq de bu ma xamoon ne de bu ma waxtaanee la yow nii sa xol bi day tàng ba nga ni dar xëm daanu ci sama kaw boo defee nii ah sa ndey ñëw damay rus danaan téewuma la. baal ma de maam damaa demoon wàllu ji sama baay su ma seetaanoon mun naan li ci kaas bi rek sama yaay ñàkk. moom nag daa am séeréem te di ko foowee rek waaye am sa séeri laa sa maam la de waaye yaa ngi réeral sab séeri nag ah. déedéet maam. fi ñu toog di waxtaan. lañ ma wane jigéen ji doon bëgg a dëddale sama papa ci njege naa leen. moo waral ma dem wan ko sama bopp dikkaat. man de suma yaa damaa xam ni mën naa laa jur mën a jur sa ndey dëkk bii ñi ma fi mag de xam naa ni tuuti lanu fekke naa de waaye yow de daa mel ni yaa ma mag ma ne ko gone de faw muy fo waaw ma ni ñooñu waaye yow ma ni yow yéen ñooñu xanaa fële lañ ña ci seen kër ga man maam nag dund bi ngay dund. ak ñun dund bi ñuy dund foofu. bokkuñu mënta bokk li bëggoon naa la cee laaj mbir nag. loo ma ci mën a tontu rek loo ma may ma jël. loo fa lu ngeen di dundee di ngeen lekk ay ceebu jën ak yooya. déedéet maam. dugg koppum soow. déedéet. du ngeen lekk yàpp. déedéet maam. yéen de xam naa ni jaxatu defu leen neen jaxatu. xam lépp wax lépp gaam la ci fa ma jóge. lan la gaaf ci fa ma jóge. doo wax lépp waaye xanaa nga dee say maam lii rek de. li wér te wóor daal. mooy lu takk ci man. kenn du ko laal. kon yaa ngi may protéger nii. jinne ak seytaane yi nekk si yow roof la mettitu ndigg ak tànk ak bopp. fi may wax ak yow ni yàlla min tiim xam nañ sam bopp yaa ngi naan wang mel ni lu ñuy dóor. gis naa leen bu yàgg de damaa amul woon seen jot fi mu nii nag sama yaram tàng na bu dee pare nga ñëw ma dindi la tàqale la ak ñoom ba mu set. noo ma koy defalee dootuma dal. déedéet maam. bismillah. Quelle fut ton histoire dans le passé? J'ai comme l'impression qu'elle n'a pas été simple. Mon passé est composé de déception, de souffrance, de trahison. wax ko fi sax du place bi mais dinaa la ci ñamal tuuti pour nga gën a xam na ma war a teyee dama nekk bitim réew am soxna bàyyi ko fi Sénégal dénk ko sama mag ba mu bokk ak ndey ak bàyyi mu ëmbal ko loolu rek laa la mën a wax sax des na yeneen ak yeneen te dina ñëw tu vois donc s'il te plaît prends soin de moi prends soin de mon cœur li ci des dafa tuuti boo ma waree rek dañ ma ñàkk abadan. ak li nga dund daj ko ñemeetuma la expliquer samay jalti nga may ragal di fi jaaree di ma daw. Chérifa. Tu m'entends? Oui, je t'entends, Jonathan. Je t'entends très bien. Non, t'inquiète pas pour ça, loolu du musa am. nee naa la man ak yow fii ba àjjana incha allah doo musa am lu la metti ci man. Super. yaay samay papay seex nag sama futur mari dafa leer non. loolu nga bëgg. moo am. ay seex yu góor lay doon. non benn bu góor benn bu jigéen. xam nga bu jigéen day màgg dem sëyi te man dama bëgg doom. waaw garaawul mais au moins na ma ndiru xam nga. muy génn mu jël sa bakkan bii nii. waaw tamit. loolu. dina ma neex. waaw mais sérieusement je suis gâté. normal. Soy. mais doo woo Bamba nga ne ko Alboury mi ngi fi ah. merci wool ma ko waay. dafa fuuy nag léegi xam mooy ñëwal président. ah bon. ah mais il est sollicité c'est normal. dafa ay moo tax léegi pour am ko bu njëkk ba fii nga ko daan fekk mu la jox ay café lu ne léegi. léegi nag. xar daa weesu mboote. te ma laa yóotu ndox bëgg gis naa nag ku bëggum ndox nga. déedéet. doo ko def ci ndox ma naan ko. déedéet. dama koy sangoo. déedéet sangoo woo. xanaa téere boo may jox la.
déedéet lu noo koy defee. da ngay jege si ma defaral la. hey yàlla loolu kay du dama naan rukkum nii laay def. toogal waa. lu may wax. doo wax dara. ah dama naan tekk rek. di ngeen ko bàyyi. génn na acca. bu leen ko bàyyiwu rek dina leen rey. baay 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 may ko yooyu lan nga def sama baay yow may ko tuuti. baay baay yow lan la xanaa da nga daal Baay. disque bi nga daal xanaa. may ko tuuti rek léegi mu jóg. baay may ko tuuti léegi mu jóg. xanaa disque bi nga daal. dimbaleel nit ñi waaye nga naan waxi disque yow non te dama gis kat muy balaj balaj. baay baay Eh. lan la ah jugal jugal maam loo yëg. jugal. paa bi dese na rafet mu de hop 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 jugal. kii kan la. ku ma dóor. hop hop alhamdulilah hop hop jugal. baay ku ma dóor maam loo yëg. jugal. kan moo ma dóor. kenn dóoru la te jugal. jugal. lan la. hop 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 lan la. hop hop. lu xew. teg ko yow mu toog fii may toogal nii toogal fii toogal. kan la. ah kan la. non du dara du dara. fu ngeen jóge. xamee woo man maa sa goro bi di waaw. maam ah. loo yëg sa yaram. oyof na oyof na oyof na damaa bëgg nelaw. ah da kaa bëggoon ne de waaw. ñu dem ci biir tegal ma sax ma kii ko jàppale ma. bàyyil sama papa bàyyil rafet moo de. bàyyil sama papa ma yóbbu ko bàyyil ah bàyyil dama la bëgg a jàppale. bu leen weerante. bu leen ma may ma tëdd nii. déedéet nañ fii doo fi mën a tëdd nañ dugg ci biir nga tëdd foofu Fii moo baax. gën. nañ dem ci biir non non papa fii baax na. kaay rek nañ dem ci biir dinañ dem rek kaay rek. jàpp bu baax. yaa xam fu baax nag fii nga toog di jël air brise bi di la dugg dina la ñuy wax nag waykat bi di ko wax Dakaaru neex na kaay ma jox la paas jox la yóbbal jox la sëriñ nga bañ yow de dootoo dellu Dakar dafa neex foo taaleel ma lii salaamaaleykum ah mindaan bi nag ci sama garde lay dugg ah kon dégg nga bu baax da nga am dégg-dégg nag xam nga boo xee ba romb ma ni te tontuma la ma xam ne lépp luy sama maas maa ci gën a gis damaa fóot ba pare ba weer mënatuma sumbaat fóot yow boo weeree tamit di nga weeraat ndax lii di nga ko sumb fóot te et puis man ak yow séquñu jokkalante man xam nga lan laa séq ak yow ma am sama yu tilim dajale ko jox la nga setal jox ma du dëgg waaw loolu ci la bokk ndax man damay daan sama doole xam nga lu ma différencier man ak yow sama doole bii laa yaakaar te yow sa jëmm ji nga yaakaar c'est normal. wuy ma duñ sori fóot mi na nga ko fóot dégg yow de boo waxee ba ma fóot mi lu sama askan raxasoo ma naan boo bëggee sa yére yi set da ngay dem juutu fóot ko
waaw léegi nag lii nag xam nga Sénégal lii moo tax mu neex Dakar da ngay bind sa mbindaan indi ko ci sa biir kër di ko fay weer mu lay sàkkal yoon. aka mën a duul ah ma ne yaa mën a duul laa wax yow da ngaa mën a bind kenn da nga am loo bindee nit duul mel ni yow dañ laa gàddu ci kër gi tii dañ laa fee yorti ok te nag kaay ma wax la benn affaire gis nga fóot mii nga ma gis ma koy bàcc ba mu set noq bi laa gën a mën ko fóot mi sax ah waaw man ku ma xam-xam ne damaa noqantewul xam nga naa si xek yow yii rek yu kon noqante woo damaa bëgg a jël sa yére léegi laa wax mbaa man noq la ba tëmbal la fii ñu lay laajte ma ne gisuma ko ah lii dafa sori fii ba pont la jëlal xanaa gisoo lii bàjjen lii lëppaa la Sumaya maam Waré tey melokaan bii nga ñëwee ah maam daal yaa bëri melokaan. melokaan bii ma ñëwee xam nga ni gënul ci yow. waaw maam lu ma defati. mere naa la trop te xam nga ni sama mer baaxul ci yow ndax su ma meree li ma mën a def dafa bari nga ne loo ma defati ñaata yoon laa la aaye lii ngay def. maam daal gis loo war a faj nga faj ko gëm naa ne dara nekku ci te ñi may fajal duñu jàmbur si man. Sumayata yow lan ngay réppi ak di ko wax nii kañ la ñàkk war maa ki teggin dugg xam nga lan la dama bëgg nga régler defaraat say cër te jéem a mel na nga meloon. maa ngi lay tuubal sama maam. dëkkee tuub bañ a tooñu ko gën yow da nga yàkkamti sa àdduna te àdduna kenn du ko yàkkamti. maam yéen mënu leen ma jox xam-xam ba noppi te bëggoo leen ma faj ci aajoy jaam ñi kon xam-xam boobu lan lay njëriñ. Sumaya man duma sa morom sa ndey laalaake sax sañu ma wax muy teggi waxuma la ak yow paj mi ak seet bi laa bëgg mu dakk wala rek nga gis loo mësta gis ci man. yaa ngi woo maa la woo waa loo bëggoon doo egsi ku la woo kay bu la joxul wax la ah bu ma tim tooga waa kenn dugg day daal li mu wax ne yaa ko def yow yaa ko def day daal lan la wax nee na daf laa sant fóot dangay fóot mu ñëw boole ci ay yéreem nga dindi ko sànni fële yow loolu war nga koo def day daal bi bu la santee war ngaa taxaw naan doo ko def yow koy booy fóot mu ñëw indi ay yéreem def ci war na ci mën a dugg loolu aayu kii sama doom la ni ma lay santee nga def noonu nga ko war a santee la war a santee nga def nga defal ko nga taxaw di defanteeg moom pour la ak lu fi jar loolu ah. yaay day daa mii xam naa bu dee benn fan sax man maa ko magee su ma joxoon cër ma xool lu rafet ma sekk ko ak moom waaye daf ma bëgg a jàppee jaam ci biir kër gi te duma ko nangu. yaay day daa bi may jox yéreem yi fekk na ma fóot ba pare ba weer ba toog ci njowaan. njowaan. waaw njowaan mooy balançoire. mooy balançoire. waaw aka yàgg kii mag la de. mag googoo tax nga war maa jox respect ndax ñun nitu kaw li ñu xam mooy ndaw day respecté mag yërëm ndaw mën na maa gën a rafeti mbubu mën na maa gën a rafeti takkaay waaye duma gën a rafeti jikko te jikko nag mooy nit jikko de du ganeyaan gis nga mbindaan bi mu may woowee mettiw ma de ndax mbindaan daan sa doole la waaye nag bu bëggee ma yërëm ko moom na ma respecté. ah. yaa wax lii kenn duggul ki yow la. man la kay. bettu naa
bettu naa lii ne la ñuy wax nag gan daal moom li ko olof waxee rek bu yoree jikko buy ñëw jikko ci buntu kër gi la koy teg bu fa defee ñetti fan ki ma ne ko loolu nga ma wan. déedéet yaay li ngeen ma jox rek laa leen wecc. maa ngi yow ba foofu léegi nag ginnaaw nag maa ngi yow ba fii te liggéey rek la indi ci kër gi sa ñetti morso yi nga këmb kaayoon fii tëdd ca reposé bee duubu lii bee ak néeg bu jekk bee demal nga takk ko ba mu dëgër maa ngi woo aram léegi sa ñetti pepp yi nga fi am nga xajal ma ci biti. yaay dugul lii bee sama pajaas bee ma doon tëdd moo ma ko gënal ndax am naa fa jàmm am naa fa salaam. dangaa namu pajaas bi. gis nga nag ci kër laa génnee ñëw dugg fii ci biir kër te bu ma génnaatee fii ci kër laay dugg. kër yi ute na de. ndokk yàlla ndax nit nag nite daf xamul dara. waa kay demal léegi dajale ko ba mu mat nag maa ngi woo léegi aram sa ñetti weccit yi nga fi am moom bariwul yàlla baax na ba nga teele wane sa bopp. turandoo. déet bul doxalee nii. mu doxalee lii mooy wax la. kii bu demee foo jëm dofu liggéey bii yow ñaata at yaa ngi wër jànq gisoo jànq déggoo jànq kii baax ba dee waa ceebam nag yow bàjjan nekkul si téléphone seetaanul télé deful dara liggéey la xam bu joosee rek nga kontaan jàppal man dama bëggoon rek mu respecté ma ndax gis naa ne ni muy bombee karo yi lii bu ma ko rëqee rek damay faatu. waa day daa mu ndaw day daa nag yow am na nga melokaan de yow di fukki jukkoo ngi ci yow yow nga jëmb ma ba ma far ba pare nga wëlbati ko rocceeku nii di ma wax lii. yéen gis ngeen jinne shayatin yi ni ñuy defloo mindaafuñ yi di leen defloo ñaawteef ak kaawteef ngir yàq seen àddina ma mën koo faj ngeen ne du ci dal. gis nga fi mu nekk nii seetu kum faj rek moo nekk ci sa bopp bi waaye amaguloo ci ndigal jamono ngi ñëw ñoom ñëpp di nga leen faj saafaral seeni tiis dama bëgg nga toog ànd ak dal ba mu noppi jox la ndigal li. baax na maam dégg naa la. maam Waré maam Waré maam Waré. demal ne ko mu toog kii dafa mën ceeb de bu demee yow tamit sama wax juree ji ma fi wax yëpp nan laa koy defaree. bàjjet mën nga lu ne. demal xam naa kon xaaral ma jóg dem. laa ilaa pare na sax moom. pare fan. dama bëggoon weccet bi ma fi am nga jox ma ko ma ànd ak moom. yow lan lañ fi wax ba ngay pare man moom yëpp waaye ñeen na tuuti. ay waay sama ñeen na tuuti foo jëm yow it. ay sama kenn bëggul nii nag moo gaaw a gis boppam indi fii ëmb bi ba pare jox ma ko fii waaye yow di ñu wax fii dafa jar li ngay def yaay bàyyi ma dem balaa sama xol bi li nekk sama xol bi di génn. amaara day taale sa xol bi du ci nekk lan lañ fi wax lu fi jar moo la tooñ day daa mii moo la tooñ saay la wuyu la kacapaa nga yaa ko tooñ man naka jekk ma xam ne yaa ko tooñ gis nga bi nga jógee ak ni nga waxee laa def sama analyse naka yow mii wax ma dëgg gi mu wax ma ko def naa erreur nag ndax waruma woon a ranger ci moom déggal ko damaa waroon a laaj. yaay depuis xale maa ngi daw. te daw bi bu yàggee dañuy foog ne damaa ragal. waaw te daraay ragal nekkul ci man. xale nga wax de. gis nga nit bu la mayee cër danga koy xam bàyyi leen ma dem. waaw ma ne kenn bëggul nee na tuuti liñ fi wax lu fi indi waxu xale yow liggéey lañu seq di waxu liggéey lañu war a wax waaye yow comme sa xale man fekkee ma ko xaw ma ci sa xale dara ay doom booy wax kay waxal lii xew rek waaye waxu xale moom wax dëgg yàlla kenn bëggul kenn show wuy ma après ñu ànd dem defi shopping jean dalay jàpp ak robe. déedéet ensemble jean nga koy jëndal jean ak jaget seen jagetu liket yooyu ak kap jëndal ko ko. man du ma sol loolu. loolu aka lay jàpp yow ñool mu ndaw nga xeese booy aka gaa jongo ma kay ni nga jongo ma loolu boo ko soloon dëkk bi yëngu. looy sol nag kon. bul mer nag yow tamit dégg nga mu ngi jéggalu day daa mi ngi jéggalu ci sama làmmiñ
dégg nga waaw baal ko dootu la laal dootu la jege gis nga boo ko tuddatee di nga xam ne lépp dëgg la nga génn ci moom boo mënee nga toog boo mënul nga dem sama taaw bu jigéen bu baax bu set bii mën a togg moo ko yàqal yow ko sikk nga waaw kaa ñu dem nañ jëm ba mu laalatel yow tamit nag reetaan ma yu weer dooree déedéet nag yow reetaan la nag dangay ree nag yow mu ñëw kontaan naa ay ca kenn sama turandoo mooy foo tip waaw 22h jot na te Mame Balla ñëwagul ba léegi te woo naa ko jotuma ko. fàtte woon naa la kaa wax Mame Balla waxoon na ma tey day guddee wàcc te dafa am ci benn kër xaritam bu muy jaar. yàlla mi daal yaa neex. yow waxuma ko boobu ba tey nga baa gis maa ngi jaaxle nii. nga fàtte. waaye man sax jarumay sonal sama bopp ndax ku mënul gérer boppam doo mën a gérer doomu jàmbur. mais Mandiou dama seetlu ne depuis ñu ñëw Sénégal ba tey égoïste laa gis ci yow da nga égoïste parce que li ma seetlu mooy boobu ba tey moi ngay wax génn ma ci baayu Mame Balla donte man damaa jàpp ne may baayam donte xam juruma ko sax mais dama xam ne sama taaw bu doon dund ñoom ñaar li ñuy magantee du bari nga yaakaar ne jotul yow nga taxaw seetlu sa bopp bu baax sa melokaan ak sa doxalin. yàlla mi loolu def naa ko ba pare taxaw naa seetlu sama bopp ba pare te li ma gis mooy jàpp ci sama loxo doom dellu Espagne ba nga pare ci mbirum laalaake fekk suñu ndax xam naa ne laalaake dee na waaye deewul ci sa xol buñ ko suulee tamit ci sa xol bi lañ ko suul. yow lan ngay wax nii da ngay tudd ma nga bal sàq nga bañ kaa tudd Mandiou. yaa nga men soxla woo dara ci waañ bi dama bëgg a tëj waañ bi. kenn bëggul. merci soxlawuma dara.
li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele Ndiaye moom dafa mënatul. lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xasee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw. kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga copp def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle